سيدي الشيخ أبو بكر على هذا الإيجاز غير المقل والمفيد. الحمد لله، جزاكم الله عنا كل خير. تحدث حول العلم وأهميته وطرق نقله، والحمد لله أفاد وأجاز. والآن يتناول الكلمة أخونا شيخ أحمد بكار، حفيد الشيخ وباحث وعالم ومتمرس محاضر، والحمد لله يتناول الكلمة حول علاقات الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه بالزعامات الدينية بالسنغال. فليتفضل مشكورا. الشيخ أحمد بكار نيان di sët ci Cheikh l'Islam Alaaji Ibrahima Niass mooy war a jël kaddu gi. Gëstukat la, bindkat la, xàmme nañu ko ci joxe ay leçons yoo xam ne yu am solo la. tey mi ngi ñu war a waxtaanal ci Baay Niass radiyallahu anhu wa ardaahu ak li ko takkee woon ak i mbokkam ci biir Sénégal ñoo xam ne oote jëmee ci yàlla moo leen yëkkati woon. këri diine yooyu, borom xam-xam yooyu, yan relation la amoon ak ñoom dinañ ci déglu loo xam ne nii dana jëriñ ndaw ñi, dana jëriñ mag ñi, dana fàttali démb. bon ñu déglu Cheikh Ahmed Boucar Niass falyatafaddal mashkuran. min ash-shaytaani r-rajiim. bismillahi r-rahmaani r-rahiim. alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hudaa. mashaayikhana al-ajillaa وأساتذتنا الأعزاء أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله، وهنيئا لكم على هذه الأيام السعيدة. أعاد الله علينا سنوات عديدة وأزمنة مديدة مع دوام العافية والترقي في الظاهر والباطن. أيها السادة والسيدات، إن الموضوع الذي نريد أن نتناوله اليوم هو الشيخ إبراهيم نياس وعلاقاته بالزعماء الدينيين في السنغال. وهذا موضوع كبير جدا، ولا يمكننا أن نوفيه حقه في هذه العجالة. وبما أن ما لا يدرك كله لا يترك كله، فدونكم ما جاد به الوقت واتسع له المجال. أيها السادة، إن مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه وارث محمدي مطلق، تجلت وراثته في كل مظاهره الخلقية وتجسدت في كل شمائله الخلقية. وآية ذلك حسن صورته وجمال بسمته ولين جانبه وسهولة سجيته ومرونة طبعه ودماثة خلقه وحسن معاشرته وحبه للناس كل الناس. وقد عبر عن حاله فقال: لي نظرة إلى ابن آدم يستحيل معها البغض والكره رضي الله عنه، فهو مجبور على الأريحية والانفتاح منذ نشأته. وهذا هو الشاعر الموريتاني محمد عبد الرحمن بن الننيه يصف لنا تلك الأريحية بقصيدة كتبها والشيخ آنذاك في عهد الشبيبة والصبا، فقال: وكل فتى مثل إبرة فحيه فإبرة من الزوار يدنو ويقرب. وهذا ما جعل لكل الخلق مكانا ومكانة عنده رضي الله عنه. ولله در الشاعر محمد محمود بن محمد الكبير حيث يقول: كل الأنام له من وسع رحمته ود يتيه به والحمد لله، يداه مبسوطتان الدهر سيبهما يروي الملا والقرى والحمد لله. ذلكم هو الشيخ إبراهيم، فسبحان من خلقه فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه، وسبحان من اختصه وأفرده واصطفاه وكرمه. ذلكم الله ربكم
فتبارك الله أحسن الخالقين. نعم، إن ربه أعده لإصلاح الناس كل الناس، أحرى الخاصة منهم، والعلماء هم الخاصة، ولذلك تجدهم أقرب الناس إليه، ولا غرو فالعلم رحم بين أهله. وصداقته العلمية وعلاقاته الأخوية مع من عاصروه من المشايخ والعلماء علاقات ودية متينة جدا، ويمكننا أن نذكر نماذج قليلة من ذلك على سبيل المثال لا الحصر، ونبدأها بعلاقاته مع إخوته لأب، فقد كانت له رضي الله عنه علاقات طيبة مع كل إخوانه، وعلى رأسهم العلامة الشيخ الحاج محمد المشهور بالخليفة. وإليكم بعض الأمثلة الحية التي تجسد لكم حسن هذه العلاقة. ففي عهد جدنا الشيخ الحاج الله رضي الله عنه، وبالتحديد في نهاية العقد الأول من القرن العشرين، سجل الشيخ هذه الشهادة القيمة في حق أخيه الكبير، فقال: أزل التخاء بصفاء وصف المصطفى، تجليه عن عينيك مرآة الصفاء، تأليف قرم مختف سر الرسول المصطفى، يا نعم هذا المختفى، هذاك خنذير على سحبان جر الذيل، ذاك محمد من قد وفى، قد لاكها سكران الخمر محبة، هيمان شوق فيه أصفى من صفى. ومن هذه النماذج شرحه لكتاب المرهفات القطع بأمر من أخيه الكبير هذا، وكذلك تبادل الهدايا والزيارات. وعلى هذا المنوال كانت علاقاته بالعلامة الشيخ عمر بن الشيخ حجة الله. وأما علاقته بكل من الإمام الشيخ الحاج بابكر، والعلامة الشيخ حاج محمد زينب، والشيخ محمود، والشيخ الهادي، والشيخ معاذ، والشيخ عثمان، والعارف بالله الشيخ سليم بي نس، فحدث عنها ولا حرج. والذي يتتبع علاقاته بمشايخ سالم وعلمائها يجد أنها علاقات طيبة جدا، فقد كانت تربطه بالعالم الرباني الشيخ علي سيسي الجاملي المشهور بعلي فاتي، علاقات وطيدة جدا تجسدها المراسلات العديدة التي دارت بينهما. ويحكى أن الشيخ رضي الله عنه لما فرغ من تأليفه المبارك الموسوم بكاشف الألباس، أرسل له نسخة من المخطوط، وطلب منه أن يبدي انطباعه عن الكتاب. ولما فرغ الشيخ من مطالعة الكتاب سجل انطباعه قائلا: إن حيز أجر برد القول منك فمن قبول درك أجري غير منفصم، طرت افتخارا لكوني في زمانك يا باب الهداية، يا من كله نعم، من قاده شهوات النفس فهو حر بجهل ما في صدور القوم ينتظم. وعلى الوتيرة نفسها سارت علاقاته بكل مشايخ سالم، ونذكر منهم على سبيل المثال الشيخ عمر النو في دار السلام، والعلامة الشيخ أحمد دم السوكوني، والشيخ محمد الأمين دم الكولخي، والشيخ محمد الأمين كن، والشيخ عثمان كن الكولخيين، والعلامة الأستاذ أحمد جي رحمهم الله جميعا، وغيرهم من مشايخ سالم الفضلاء. والآن نتناول علاقته بأسرة المجاهد الكبير الشيخ الحاج عمر تال الفوتي، وأبرزها علاقته بهذه الأسرة هي علاقته بالشيخ سيد نور تال الذي زار الشيخ في آخر أيامه، وذلك عندما كان يتعالج في إحدى المستشفيات بدكار. وعلق الشيخ على زيارته فقال: إن الأخوة التجارية أقوى من كل أخوة، وهذه الزيارة جاءت تأكيدا لذلك. ومن بيت المجاهد الكبير إلى بيت الولي الكبير العالم العلامة الشيخ الحاج مالك سي ابن عثمان، حيث تربطه علاقات وثيقة بكل من العلامة الشيخ الحاج منصور،
وشقيقه الشيخ الحاج عبد العزيز وابنهما العالم المفكر الفيلسوف الشيخ أحمد تجاني السي المكتوم رحمهم الله ورضي عنهم جميعا. ومن البيت المالكي إلى البيت الأحمدي المكي، حيث كانت للشيخ علاقات ودية صادقة ربطته بكل من الشيخ محمد المصطفى والشيخ محمد الفاضل والشيخ محمد البشير أولاد الشيخ الخديم، وابنهم شيخ مكة المشهور بقيد فاطمة. ولا ننسى الصداقة العلمية المتينة التي كانت تصله بالعلامة الشيخ مكة بوسو، والمراسلات العلمية التي دارت بينهما والزيارات المتبادلة بينهما خير شاهد على ذلك. والشيخ في كل من جاسان وللشيخ في كل من جاسان وجنبة ولايين ولوغا ونر وكازاماس صداقات خاصة، نذكر منها على سبيل المثال الحصر صداقته مع كل من الشيخ محمد الأمين كنت الجاساني والشيخ إبراهيم سك بجنبة والشيخ مجون لاي بيوف والعلامة الشيخ عباس سل بلوغا والشيخ مختار جاي غاري بندر والشيخ بشير ابن الشيخ شريف يونس حيدر بكازاماس. ونود في النهاية أن نذكر أن هذه العلاقات ما زالت مستمرة إلى يومنا هذا وتزداد متانة وقوة في كل يوم، ونوصي بالمحافظة عليها والسعي في تعزيزها بتبادل الزيارات والتعاون والتضامن في السراء والضراء، كما نوصي بتوسيع نطاق هذا البحث في دراسات معمقة ومستفيضة وشاملة لكل علاقات الشيخ داخل الوطن وخارجه. واكتفي بهذا القدر يسير نظرا لضيق الوقت. طاب عيدكم وكل عام وانتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ndokkeel ñëpp ci fan yu barke yu tedd yi ñu dugg muy fan yi ganeek àddina Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam. di jiital ci nuyoo bi sang yi toog di suñu sëriñ di doomi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di jiital Cheikh Mouhamadul Qourachi, Cheikh Mouhamadul Mounhamid, di nuyu kilifa yëpp di wax ne ñu ngi jéem a résumé li ñu doon wax ci wolof. dañ ne ñu wax tuuti ci relation yi doxoon diggante suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ak kilifa diine yi ci Sénégal, muy thème bu yaatu boo xam ne dina jafe ñu résumé ko ci waxtu xatee ni waxtu wi ñu am, waaye dañ ci jéem a rek tënk dara ndax loo xam ne kenn mënu koo matal duñ ca tam am rek mu doy. may wax ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa nekk ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon goo xam ne dara desu ca ci wàll yépp la ko doon ko ci jikko, doon ko sax ci melokaan ak ci jëmmu. mu ñam bu rafet ga moo la koy firndeel ak jàppandi gi ak yaatu gi ak ubbeeku gi ak bëgg gi mu bëggoon doomu aadama yépp amul xaaj ak seen, ba waxal ko boppam ne moom bët bi muy xool doomu aadama mënta ànd ak di ko bañ, waaye bëgg ko rek la mën a ànd ak. boobu wax rek dafa doyoon, yaakaar naa ne buñ ci yemoon mu doy. ma ne te loolu lu jikko boobu yàlla daf ko bindale la ci moom, du lu muy forcé moom Baay, waaye yàlla daf ko mooñaale. ba sax woykati Mauritanie ba waxoon na ko bu yàgg muy wulu nen nii ba mu ñëwee di ziyaara Mawlana Hajabullahi waajuram, di wax lim gis ci këram ba muy melal waa kër gi ak borom kër gi, fàttewul Mawlana Cheikh Ibrahim. def ne daal bul fàttee sargal Ibra, ndax moom daal ku bëgg nit ñi la, ku mën a tatagal gan ñi la, ku mën a taxawu gan ñi la, ku mën a teral gan ñi la. kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mouhamadul Kabir gën a siiwee fii ci Medina ci Corse waxoon na ko, nee na mbindeef yépp am nañ place ci Baay, ku ci nekk da nga yaakaar ne Baay yow la gën a bëgg wala yow la bëgg, fekk moom ñépp la bëgg.
ndax yàlla moo ko bind ngir mu jëriñ doomu aadama yi bind ko ngir tamit mu uuf ñëpp ndax ñëpp ay njabootam ndax looloy cëram ma ne nag amoon na ay relation yu bari ci Sénégal yoo xam ne ni yaatu la ak borom xam-xam yi ak sëriñ si tudd naa ci fu mel ni ma tàmbalee ko ci ndax bay ci sa wewu tànk kër baayam ci boppam magam yi yim fekk ci kanamam ñuy ay sëriñ ndax ay borom xam-xam lañu di ay liggéeykat ci wàllu yàlla muy maam Khalifa relation yu rafet lañu amoon tudd naa ci dara ci wëy yu rafet yu bàyyi def ci moom seede yu rafet yu def ci moom yoo xam ne nii jarut ñu ciy dellusiwaat ngir bañ a guddal waxtu wi wax naa ko ci arab boo demee ci kitaabu Mir'aati Safa maam Khalifa bind ko la nga fekk seede yooyu bàyyi def ci moom ci bëggim bu mbëgg yonent bi ak xam-xamam bu yaatu yépp bàyyi di ko seedeel naka noonu tamit bàyyi Cheikh Umar mi nga xam ne dañ koy wax Cheikhu Khalil mu ne Cheikhu lépp laa noonu la mel ak moom ma ne nag ku mel ni Baye Laaji Babacar ak Baye Laaji Mor Zeynabu allah bu mag ba ak ñi des ci doomi Maam Alaaji yi Baye Aadi Baye Mahmoud Baye Maas Baye Ousmane Mariama ba ci maam Serigne Baye allah bu mag ba arif billaahi bu mag ba ñooñu moom ñooy bàyyee ñoom seen digganteeg moom seen lépp bàyyi la seen dara gënut bàyyi ñooñu moom taxul ñuy wax ndax waaru biir lañ ma ne ku topp nag relation yi nga xam ne moom la bàyyi am ak sëriñi Saalum yi da nga fekk muy relation yu rafet ku ñuy wax sëñ Aliou Fati Jaamal moo wutu woon Abdoulaye Cissé Jaamal mu mag ma ca Jaamal allaama bu mag la rabbaani yi bu mag la wax nañ ne bi Baay radiyallahu anhu bindee téeréem bi siw bi ñuy wax bu barkeel bi ñuy wax Kaashiful Ilbaas daf ko yónnee maxtuut ba manuscrit ba ne ko damaa bëgg nga xool ko te loo ci gis nga wax ma ko bu lu jar a jubbanti xoolal Baay radiyallahu anhu ni mën a joxe cër moom waxam lu ci nit di jubbanti kenn da ko mën a jubbanti waaye joxe cër Abdoulaye Cissé Jaamal liir téere ba ba yeggal bind ay bayt ne ko bu fekkee ne sëriñ bi ku lu ñu tubbindam jàmbur génnee ci lu jar a defar ñu defar ko danga ca am yool kon xanaa it ku lu ñu tubbindam jàmbur gisoo ca lu may mat ak rafet ak lépp tegu ci xam-xam nga seede ko xanaa da nga am yool man nag boobu laa tànn dama ne téere bi amul lu ñu defar sëriñ bi loolu la sëñ Aliou Fati Jaamal wax Baye ci gàttal sëñ Aliou Fati Jaamal moomu relation daan na ñëw fi di ziyaara Baye gis nañ taxaw nañ ci ay lettres yuñ bindante mu mën a Cheikh Ibrahima yoo xam ne wane na ne seen diggante lu xóotoon la lu fi xaj ba mu génnee àddina Baye dafa dem jaale ji ko ca Jaamal waxtaan fa waxtaan wu yaatu wax na fa ne seen baay mi jarut jooy ndax rabbaani yu la te mu ne nit ki di tax nga koy jooy ñaari yëf la rek benn nga ne bëggoon naa mu dund ba ma defal ko nangam wala bëggoon naa mu dund ba defal ma nangam mu ne yàlla moo gën a mën a féetewoo ñaar yëpp ndax mooy hayyul ladhi laa yamuut loolu la Baay wax keroog ca Jaamal tudd naa ci ñu bëri Cheikh Oumar sëñ Omar Ndaw Daaru Salaam sëñ Ahmed dem ca Sokone borom di yaaw ne rëy ñu bëri man nag ñi may tudd ñëpp ci baxs bi mën naa firndeel seen digganteeg Baay ne lu rafet la am naa ci ay firnde xëy na waxtu yu moo ko mayew sëñ Ahmed dem boo demee ci maktaba Baay yi da nga fi fekk di yaaw ne rëy mu bindal ci Baay di ko jjox ihda seen diggante mën nañ cee wax yu bëree bëri lu ci dox lu rafet naka noonu Cheikh la Mouhamad Lamine nag ñu bëri ñu ma tudd sëñ Ousmane Kane tudd waxal waxuñ ko ma ne boo demee nag ci kër Maam Alxaaji Omar Tall da nga fekk digganteem ak Seydou Nourou rafet lool nettali naa ziyaara boobu mu ko ziyaara woon ci hôpital ak la ca Baay wax wane ne yàlla mooy wane ne mbokk tijaaniye gi lu dëgër la te genn mbokk gënu ko dëgër boo demee kër Seydi Hadji Malick Sy maam Seydi Hadji Malick Sy da nga fekk tamit relation yi amoon ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne seexandoom la woon àndandoom la woon ci yàlla seen diggante lépp rafet Baay ñëw continuer di rafetal loolu ci Alaaji Mansour mi nga xam ne doomam la ak Alaaji Abdou Aziz Dabakh mi nga xam ne moom Baay moo doon léppam bëggoon Baay lool daan ko ziyaara xaju fi waaye baytu yu rafet def na ko ci Baay fii daaw fi jóg mukk ba gannaaw Baay sax dara ñëw ci xabru bi di ziyaara di fi jàng Yaasin ak Mulki ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku loolu jaar ci sëriñ ba Cheikh Alhaji Abdoulaye ziyaara ko ba tey boo demee ci kër maam Cheikh Al Khadim
wax naa ne balaa maa génn sax ci kër maam si Seydi Hadji Malick Sy ma tudd digganteem ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum moom it diggante bu yaatu la waxtu wee tax duñ ci mën a indi ay firnde waaye am nañ ko ci boo demee kër maam Cheikhul Khadim yi tamit da nga fekk mu am relation bu rafet ak sëñ Mouhamadou Moustapha taaw ba premier xalif bu maam sëñ Touba mook bàyyi benn lañu woon seen diggante mën nañ ci wax lu bëri waaye waxtu wi moo ko mayoon naka noonu Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ak sëñ Bachirou mi nga xam ne moo dëkkoon ak Baye fiis ñu bokk Saalum bokk Kaolack mu wax waxam ju rëy ja ne bu kenn jullee taalibe murid bu leen jullee lu may ñu jumaa Baye ji waxoon sax na jarul moom muy ut jumaa ndax jumaa Baye ji jumaa ñépp la Cheikh Gaynde Fatma moom it doon loolu sëñ Bachir ñoom ñëpp sëñ Mbàkke Bousso moom digganteem ak Baye ànd ci xam-xam la ànd ci yàlla la gis nañ lettre yu bëri dox seen diggante daan na ñëw fii di ko ziyaara bu moo ñu ba benn ziyaaraam joxoñ na Baye ne bushra lana ma'shar al islami inna lana min al inayati ruknan ghayra munhadimi jublu ci Baye ba mu ñëwee ziyaara si Baye ba mu liiree Kashiful Albas gis Seydi Mawlana Seydi Ali Cissé di wax naan yabna al kirami ala tadnu fa tafsura ma qad haddathuka fa ma ra'in kaman sami'a dafa ñëw ba ci Seydi Ali ne ko danaw naa yab naa ànd la wa ra'ayna wa shahadna danaw naa yab naa ànd la wa shahadna ñëw nañu gis pour xool li nga wax ne Seydi Ali dafa wax ne li ma wax nii nag ku ci bëgg firnde ñëwal Medina nga xool si boo ñëwee rek da nga gis firnde yi moom nag ba mu liiree loolu dafa ñëw ba Medina ne ko ñëw naa gis naa kooku Sëñ Mbàkke Bousso la ci gàttal tudd naa ñu bëri waxtu wi wax naa ko ca ci relation yi ca Canaba wax naa ko ca Louga wax naa ko ca Ndiassane wax naa ko ca Laayeen yëpp ak ca Ndar man Njaay ngaar yi bàyyi daal ci gàttal amul woon frontière ci def lu baax ci bëgg jaami yàlla yi ci jëflanteeg ñoom ci ànd ak ñoom ci yàlla amu ci woon benn frontière li may tëjee mooy ba muy yebal ba xalifaam bu tedd bi Cheikh Al Hadj Abdoulaye di aji Màkka mu koy dénk wax ko mbooleem barab bi nangu ñaan yi ci Màkka limal ko yépp barab sàngam loo fa ñaan mu nangu barab sàngam loo fa ñaan mu nangu ba barab yi mat mu ne ko nag boo àggee sama doom bul fàtte sa ñaari waajur yi ñaanal leen waaye bul fàtte surtout sama baay sa maam ja sa turandoo ba ndax lépp luñ nekkee ñun ci baax lu baax ak yiw ak teraanga benn la ci mbaaxam yi xoolal baay moo baax ba mu teg ci ne ko waaye bul fàtte sëriñi Sénégal yi ñaanal leen yàlla te arab dañuy wax ne sa noon mooy kuy ku bokk ak yow métier bokk ak yow lu ñuy def lu ngeen def waaye Baye moom dafa ak su aaya bi daf ne ñi nga bokk ak di liggéeyal diine ñooy sa mbokk ñooy sa xarit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu